diren def mbok internet bi total tv ak liberation am ci ki nga xamne mom modi kay fofu nek fofé sa france nek ap live bu xamantene ci né ñu ci béré béré ragné nañ ko chansonné rek mi génn di andu rek ci situation sénégal chansonné timit dé andi ay révélation ci état bi lu béré béré mom ki di kay fofu ñu ragné ko lol chansonné timit mi addu ci mbirum ousmane sonko ba taxna ñu ci béré béré xamé won nañ ko ba taxna jité won ko fofé sa tougal famu nek sa réewum france ñu defon rek ak garda fi mom ki di kay fofu nak mu gennat rek di wana rek na amna ak liberation mom ki la di kay fofu mom rek moko xamlewat nam xamle won rek deska teewon def ko garda fi non la genné war rek xamle war na dasna amuko libéré mom ki di kay fofu batay nak ñu ci bari bari xamuñu rek lan mo waralon ñu woluko ak lan mo taxone nak ñu defon ko ben garda fi ab dir bo bepp batay nak ñu ci bari bari xamugo na lalé mais nak yoy la xibar dal leska topal bo xam mo fan lay mujjé mom ki la kay fofu nek ab liveur ñu orange lol ci réseaux sociaux yi ñi top sa suné wërënta ba né partager like vidéo yi baaxa baax.